ak sutura yéen itam yàlla yëkkati leen defal leen jàmm bari na saada koor gi moom ni ko yàlla waxee rek nee nañu du yéen a ko njëkk a def am na ñu leen ko njëkk a def ci ñooñu dañ koo def dama leen ko sante kon yéen itam bu ngeen koy def def leen ko ni ma leen ko sante kutiba alaykum siyaam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun kutiba alaykum siyaam waaw yàlla nee na maa waral ci yéen koor comme ni ma ko waralee woon ci ñi leen jiitu koor nag mën naa koy def da nga ragal yàlla ndax boo xiifee mar dugg sa néeg bi sa congélateur fekk fa loo naan fekk fa loo lekk te ñemewoo koo lekk ñemewoo koo naan te police taxawul kenn taxawul ko ko ragal yàlla moo tax mu ne la'allakum tattaquuna kon mën naa am ragal ngeen yàlla kon nag koor gi bu dee ñëw dañu commencé foofu bi ci des mooy bu ñu séentoo weer wi gisuñu ko nañu matal weer wi fanweeri fan par an waaw bu fekkee ne séentu nañ ko gis ko nañu woor ñun ñëpp ndax gis nañu buñ ko gisul bu ko ñaar ñu maandu gisee nañu woor bu ko mbooloo mbëri gisee nañu woor man nag ku ko gis wax moom Sénégal nag loolu moom amu fi ndax Sénégal moom loolu moom jeex na fi man gaa di wooragul duma woor di woor na naa woor rek loolu la fi am waaye daal man ku gis weer wi avant tout wax ma soo ma ko waxee rek ma woor man bu ma ko gisee rek ma woor bu ma ko gisal ma woor parce que loolu laa xam waaw 656 92 65 sama numéro la bu ko ci gisee rek na ma ko wax boo ko gisee rek ma woor waaye daal loolu mooy sartu koor yi sartu koor moo di na ko ñaar ñu maandu gis wala mbooloo mbëri gis ko wala yéen ñëpp ngeen ànd doo gis ko su ngeen gisul ngeen matal barax lu fanweeri fan su barax lu matee fanweeri fan nag ñu woor voilà loolu mooy koor bu koor yi nag bu ñëwee bés bu jëkk bi bu weer bi feeñee ci guddi nga yéene woor balaa fajar nga yéene woor waaye boo wooree ti yéenoo amoo koor da ngay yéene da nga naan fas naa yéene woor weeru koor yi ngir yàlla waxal loolu rek fas naa yéene woor weeru koor yi ngir yàlla soo ko waxee jeexal waaye boo wooree ti yéene woo amoo koor kon da ngay yéene balaa fajar nga yéene woor bis bu njëkk lootu yéene waat nag doy na benn yéene boobu doy na waaye lu dul nga feebar dog boo dogee bu sa feebar wéeree booy wooraat da ngay yéene waat beneen yéene ndax yéene bu njëkk ba yàqu waaw bu dee jigéen yor ngànt bu dee ku yor ku feebar ku mën a doon day yéene ba yàqu waaw kon da ngay yéene waat beneen yéene leen fas naa yéene mottali koor loolu ngay wax bu ko defee bu fekkee ni séentu nañu weer yi gisuñu ko boo xëyee bul ndékki boo xëyee taaxeerlu toogal tuuti rek xaar boo toogee tuuti xaar teg fële ndékki yëpp boo toogee xaar nag ba nga xam ne 10 heures jot na 11 heures waxuñ fenn weer yi feeñ nga daal ndékki boo tegee sa ndékki nag bay bëgg a ndékki dégg ne weer yi feeñ na ajal ndékki la fële def ko xëdd baa nga def ko ndogu baa nga may ko xale yi waaye bu ko lekk boo ko lekkee rek am nga problème doo ko lekk waaw da nga koy teg fële bañ ko lekk loolu daal boo ko defee da nga dox su ko defee baax. waaw moom kay tànk dog jotul lu la fi dal rek ba nga dog koor gi koor nga yàqul waaw moom bu dog jotee nag bu fekkee comme par exemple dañ ne koor gi 19 heures 20 minutes la ñuy dog par exemple rek laa wax nga dem 19 heures moins 5 minutes wala moins 2 minutes wala moins 3 minutes nga am ngànt sa koor yàqu da ngay fay bés boobu koor googu moom yàqu na da ngay fay bés boobu waaw bu la ngànt dikkalee rek fayal bu la ngànt dikkalee ci dog jotoo rek fayal waaw ko defee noonu ngay def waaw. ñàkk fay koor koor gu matul la rek koor gu matul nag yàlla du la ko fay yàlla moom lu mat lay fay lu mat sëkk lay fay parce que yàlla du gone du xaleel du dara yàlla magum jëmm la mu ñu bind ñun ñëpp sant ñun ñu jaamu ko wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni
maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imun maa bind nit ak jinne pour ñu jaamu ma kon nag nañ jaamu yàlla ci li mu ko bëggee su ne weeru koor nañu woor weer wi ba mat sëkk ku ci ngànt dikkal bu sa ngànt jeexee nga fay la dese waaye boo ko deful amoo koor amul dara. muurum koor ñi amul dara ko war lekk nañ ko jox ñi amul dara ñoom ñi amul dara rek nañ ko lekk miskin ci la bokk faqir ci la bokk ñoom ñëpp ci lañ bokk nañ leen ko jox muurum koor bi buñ ne weeru koor nag des na ñaari fan ci lañ koy joxe wala des na benn fan waaye daal bu desee ñaari fan nañ génn muurum koor mi jox ko seeni borom jox ko ñi nga xam ne amuñu dara ñàkk nañ ñu jox leen muuru koor yi ñu daldi ko jëriñoo. bu ko négliger doo am koor aywa yow laa xam nga yàlla lu mu tëral rek am na yoon parce que buñ la ne muuru koor na nga ko joxe nga bañ ne doo ko joxe ci woor kon bëggoo sa koor xanaa koor moo gën a métti muuru koor na koor a gën a métti soo wooree weeru koor yi ba mu jeex nga bañ a génn muuru koor ci tey nga ko amoo ko dañuy aj sa koor fële ca kaw lañ ko aj suñ ko fa ajee tànk génnee boo muuru koor duñ ko aj soo génnee muuru koor nañu aj ko yóbbu ko ci koor yu baax yi waaw. déedéet bu fekkente ne mat na 48 kilomètres sañ nañoo bañ a woor waaye dañ koy fay de yàlla nag nee na wa an tasuumu xayrun lakum ngeen wooroon daal moo gën ak jéem a woor moo gën ngeen bañ a woor ñu ne ko lu tax mu ne fay gaa tax booy fay yow rek ngay fay nit ñi lekk di naan nga leen di gis day métti ci yow kon nag woorandoo ñëpp dogandoo ñëpp moo gën wa an tasuumu xayrun lakum bu ngeen wooree moo gën mais lu dul koor sax tëgg fecc moo jaarul tëgg fecc ci boppam moo jaarul yëfu jullit mën nañoo campagne rek mais dañu dama bëgg suñ la mayee may baax na waaye bu ci tëgg amee ak mbumbaay da la wóor ne kenn wóorul ci ñooñu wóoruñu yow mi jiite nit ñi ne nga xam ne kenn wóoru ci yaakaar du lépp kon da ngay fexe wax leen ñu woor bu ko defee nga woor ngeen dem ndax itam woteel leen mag jarul bañ a woor soo demee nag ba nga xam ne voyage bi bëri na mënoo woor mënoo ko boole koor nga dog boo woor bu paasee nga fay waaw nga fay sa koor waaw luy loolu mooy loi bi nga xam ne dañ ko war a def ci assemblée ñu déggal ñi nga xam ne jàpp nañ leen ci manifestation yi am na depuis atum 2021 jàpp atum février 2024 ak aussi ñi nga xam ne dañoo dugal alal lu loolu comme ni ko mën a waaw waaw de xam nga yéen la daloon waaje ca campagne yi moo leen dal rek waaje dafa ni ci campagne yi oto bañ duggoon këpp oto ba këpp oto ba këppoo ñu war ci kaw waaji dañu waree ci kawam am ku ñëw ne xëcc leen ñi ci kaw bàyyi ci suuf mu ne ko xanaa dañ laa warul waaye yéen xanaa dañ leen a tëjul waa ñu tëj seen mbokk moo tax ngeen wax loolu kuñ baal kay dara nekku ci nañ leen baal rek waaw nañ leen baal waaye Sénégal dafa naqari soo balee ñu ne wuy yaa ngi lekk xaalisu réew mi ñu koy bàyyi waaw moom buñ ko bàyyi wala du fay xaalisu réew mi du ko fay kon nañ ko bàyyi rek te nekk ci kaso bi day xatal foofu rek li gën daal ci président mooy mu jéggal leen doog a dem na leen baal doog a dem ku àndul ci baal gi nag la danoon waaje rek moo la dem dañ laa warul rek kuñ tëj da nga bëgg ñu génne ko kuñ tëj sa mbokk da nga bëgg ñu génne ko kon nag kon bëgg leen ñu génne nit ñii nag dara nekk ci dafa dëgg féete duñ ko xam ne dëgg fu mu féetee dëgg ci boppam moo amul dëgg ci boppam moo amul dëgg bu amoon dara du xew bu dëgg amoon dara du xew buñ doon def dëgg dara du xew
waaye bu ñuy wëri dëgg duñ gis dëgg parce que boo laajee nit ki xam nga ni ñi tëj ku ci dëgg woon ba ñu laaj la nga ne wax dëgg yàlla lii maa ko def kon jeex na lii maa ko def jeex na waaye da nga fay dana la jaral nga waat ci alxuraan waat ci tiir yi waat ci asamaan waat ci yàlla ne man dañ may rey waaye donc du man fekk yaa def loolu yaquluuna bi alsinatihim maa laysa fi quluubihim ñu ngay wax kat loo xam ni nekkul seen xol yi waaw ndax la ñuy wax nekkul seen xol yi loolu doxul ko bu fekkul dëgg am na nag dañuy doxal dëgg waaye dëgg amul ndax ki nekkul ci dëgg danaan ci dëgg la ne ki nekk ci dëgg moom itam nit ci dëgg la ne waaw loolu doxul waaw kay. ci koor bi dañuy gis ni rek comme li ñuy wàññi jeex da ngay gis xale jigéen ñi ak seen copain yi souvent ñoom dañuy tëj saison bi. waaw loolu moom doxul parce que dañuy tëj saison bi foo ko déggee yow li ngay def doxul waaw parce que tëj saison ci weeru koor amul ndax seen copain la danga naan seen fari waaw kay seen fari dañuy tëj weeru koor yi dañuy tëj seen weeru koor yi ci seen fari bu ko defee ñu fan bi mujj ñu mooy ko yàlla njaalo ko caaxaan ko ba kontaan doo ko bàyyi bu weeru jeexee ñu ne dañ koy ubbi waaw tëj saison ubbi saison tëj ko ci mooy yàlla ubbi ko ci mooy yàlla tëj ko ci njaalo ubbi ko ci njaalo loolu doxul nit dafay xam ni jullit la ñu xam ni jullit nga aussi ñu xam ni nit nga ku nitee waaye nit ñi kenn xamul lu ñu doon boo nekkee nit ku nite am na loo xam ne da ngay demee calcul ngay demee waaye boo di nit simple nga rek yaa xare yem yaa bëyee yem yaa nag yem parce que xar moom li mu bëgg lan la lu mu lekk lu mu naan fu mu tëdd jeex na loolu mooy wàllu nit waaye ku niti nag dafay calculer lu bëri am na loo xam ne doo ko lekk am na loo xam ne doo ko naan am na loo xam ne doo ko sol am na yu bëree da nga koy moytu waaw loolu moo ci nekk. koor gi ak yàqante bi parce que souvent dañuy gis ne réseaux sociaux ñu bëri dañuy nekk loo xamal sa morom ci lu bon nga wax ko surtout nag jigéen ñi ñu nekk ñenn ñi tamit ci commentaire yi ak nekk rek bu ay commentaire négatif lu ñaaw la ñuy wax kay lan la ñuy wax ci loolu. lu ñaaw de yàlla nee na ñi nga xam ne dañoo bëgg a wax lu ñaaw ci deri nit ñi danaa leen bëggal fii ci àdduna te buñ dee ma duma leen waaw nga xam ne dañuy wax lu ñaaw ci deri nit ñi danaa leen duma fii danaa leen duma fa wax ju ñaaw baaxul parce que nit bu fekkente ne dangaa xam lu ñaaw ci moom danga koy nëbb waaw boo xamee lu ñaaw ci moom suturaal ko waaw gis nga kuy xaawi sutura nit ñi sa sutura dina ma sa xaawi ko xaw ma kañ lay doon waaye dina ma sa xaawi kuy xaawi sutura nit ñi di enregistrer nit ñi di yóbbu seeni enregistrement di yóbbu fu ne bés dana ñëw su sutura xaawi ci doo ci man dara nañu suturaal seen bopp suturaal nit ñi kenn ku ne nga xool ne tey buñ ma waxaloon lu bon mu naqari ma kon doo ko wax nit voilà. démb nekkoon ni maas démb fii ci santé bi ñu doon sargal wala sax ñu doon bàyyi xel bu baax nga xam ne moo di moom tamit nekkoon fii te yàlla jëlee ko fi. waaw loolu baax na.